GIE bokk xol bu Joal moom de amal na assemblée générale am. ñun organisation bi dañ koy sagoo en tant que acteur émergent parce que dafa respecté ay sartam di organisation chaque année day def rapport financier rapport d'activité. ndaje moomu nag occasion la at mu jot ñu waxtaanee napp gi. ren nag nee nañu am na ay gilets yoo xam ne baaxuñu te mënta tere lapp te mu ngi ci marché bi. moo tax nag inspecteur régional des pêches et de la surveillance de Thiès leeral na ni gilets yooyu bokkut ak yi nga xam ne moom la état bi indi. marché bi maanaam ku mu neex jaay mënuñu wax ci gilets yi ñeneen ñiy jaay mais gilets yi nga xamante ne état moom la subventionné ay gilets yu baax la yu wóor la te ñëpp mën nañu seede loolu. acteurs émergents yi woo nañ seen mbokk nappkat yi ñu booloo ngir mën a aar seen secteur bi. tey ci dynamique boobu le pêcheur émergent yi nekk pour grouper moo li toog jël sunu pêche bi main à main état bi mën na accompagner. mais nag ci biir loolu nu nekk ay responsable gis nga géej gi ñun noo ko war a saytu garder ka te moo li ay expert nañu donte nga am na ay diplôme na ñëpp ay expert nañu bu ñu toogee waxtaan rek solution dana génn. seen mbokk yi jógee Guet Ndar nag te ñu dàq leen Mauritanie ñoom. waa Joal dalal nañ leen. fii noonu ak sunu maam yi la woon depuis 1904. maamu Saint-Louis daan nekk ak Joal yi ñoom ñëpp nekkoon benn ñun lii la ñu moom Sénégal la ñu am 718 kilomètres yi la ñu am kon ñoom bu ñu amee problème ñëw fii dañ leen war a daral. waaye nag am na ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jógee Guet Ndar ñoom de gisuñu seen bopp ci calendrier napp gii ñu tëral fii ci Joal moo tax it am na ci ñoo xam ne dañoo fas yéene dem Casamance.